بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما سلام على من قال ربنا وقال مولانا مولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا القران وتجاوزنا ما كان في تلاوته من شر الرجال وذلك كلمه انه فيها ويصلي بها في التقديم وذلك الفصيله او القارئ وقابل على خير ما نقدم او غير او شك او تعمل من التلاوه او كسل او صوره او سجد او كتب مكتوب بالنهار البخير أو مجلس أو تشديد أو مقتل أو جزم واكتبه بنا على التمام والكمال والمعصر من كلنا واغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تغفرنا يا مولانا وارزقنا فضلا من قاله مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان وابلنا به الخير وشهادة والبشارة والأمل ولا تغفر لنا بالشر الشقاوة والضلالة والكفلان نبينا قبل المنايا من سادتنا الصوفية أتباع القلوب وعلى جميع أولياء الله تعالى mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad di ñaan yàlla yal na nu yàlla defal jàmm yal nañu yàlla defal tawfiq yal nañu yàlla nangul lépp lu ñu ko jaamu di ñaan yàlla subhanahu wa taala li nga xam ne moom la ñu jógee te mooy Mawlidul Moustapha ki nga xam ne moo tax yàlla bind àddina si yàlla ñu yàlla dugal ci leeram ak barkeem ñaanal jullit yi yëpp dokkeel leen les xalif généraux yëpp ak jullit yi yëpp ci anniversaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne nag ñooy suñu kilifa jiital ci alxalifa Seydi Aboubacar ñaanal ko yàlla guddal fanam wéralee cëram ñaanal ki nga xam ne mooy porte-parole njabootu Alaaji Abdou Kane di Cheikh Ahmed Tidiane Kabir nga xam ni lépp loo xam ne mooy organisation gàmmu gi ci moom la ko teg muy sunu kilifa ci liggéey bi taxaw di piloter sunuy activité lu ñuy def dem wax ceeg moom mu jox ñu ci ay orientation lu ñu bëgg a wax mu orienté ñu lu tax mooy pour bañ a juum kon yal na yàlla sàmm ko yàlla defal ko yéeneem kër maamam mu ànd ko ak frère am Serigne Babacar Sy Kane waaye ñu jaar ci nuyu mboolem xulafaa yi yëpp waaye ñi nga xam ne ay jigéen nañ leen nekk ci kër gi ñu gërëm leen sant leen waaye nuyu président Vieux Aïdara moom it ci taxawaayam ak yitte bi muy jox mbir mi leen kon yal na yàlla taxawu ko naka noonu Mouhamed Amin Ndaw ñoom it dañ koy ñaanal yàlla ci taxawaayam ci wetu sëriñ bi yal na yàlla sàmm ko ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ciy nekk Mouhamadul Amin Abdoul Aziz Pape Ousmane ak ñëpp fa tabarakallahu waaye aima yi nga xam ne ñoo fi nekk imam Moussa imam Ousmane imam Boy waaye wayjur bi nga xam ne mooy góor gi Pape Racine nga xam ni nekk Dakar ak nekk fii chaque vendredi dina ma envoyé message yal na yàlla sàmm la
yal na yàlla defal la teraanga. bu ko defee xam naa waxtaan bi du gudd ndax incha allah 2h15 la ñu julli exceptionnellement tey ndax dañu jóge ci gàmmu te njóobeen yu bëri bu ñu lekkee guddi gi boo seen mbir yi fees bu ñu demee tëdd dañuy biddanti occasion la nag ñu may leen tuuti temps ñu yeewu mën a def yëfi njóobeen yi pour dellu soit ci jàkke ji ko defee loolu mooy mbir mi yàlla na yàlla def tawfiq xam naa rek ñu bëgg a wax rek ki nga xam ne moom lañ doon màggal juddoom kooku la yàlla tànn ne yéen ñi ma bind seen référence mooy Sayyiduna Muhammad kon inna wujud al qudwa al xasana fi xayaati al umam wa shu'ub wa da'awat darura xatmiya li yuqtada bihi lidalika ja'ala allahu ta'ala rasulahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qudwatan wa namzujan yujassidu ad-din allazi ursila bihi hatta ya'isha an-nas ma'a hadha ad-din waqi'iyan حقيقيا بعيدا عن الأفكار المتجردة فكان النبي صلى الله عليه وسلم خير قدوة للأمة في تطبيق هذا الدين فيكون منازلها إلى يوم القيامة ولذلك يجب على كل مسلم ومسلمة الاقتداء بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والاقتداء به أساس الاهتداء qaala taala wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana maanaam royukaay ku nekk rek war nga am koo xam ne mooy sa royukaay waaye royukaay bi gën a rafet ci xeetu sayduna muhammad monta ñàkk lu tax képp kuy wootee fokk nga am sayduna muhammad muy sa référence looloo tax yàlla jël yonent bi nag ne joxoñ ñu ko ne na ngeen ko jël muy seen référence bu fekkoon ni déggoon nañ kàddu googu jël ko muy suñu référence bu ñu koy wax du référence su yére du référence su kër du référence su néeg du référence su oto du référence su compte bancaire ban référence la ñu war a jël ci moom mooy ay jikkoom yonent boo koy roy ko ci jikkoom ci ay jëfam ay waxam ay digleeki mbi tereem waaye da ngay wax ne sopp nga Seydina Muhammad te yaa ngi bëri lu muy tere nga di ko def da nga ne yonent bi mooy sa royukaay nga yëg ne am na li ñuy tuddee haine bu nekk ci yow envers sa moromu jullit yonent bi mooy sa référence nga am kiñaan gu nekk ci yow feebar la yonent bi mooy sa référence nga mën a bokk ak nit benn ndey wala nga bokk ak moom baay wala nga bokk ak moom sax deret wala nga bokk ak moom sax diine waaye nga am li ñu tuddee kiñaan gu nekk ci yow jëm ci moom est-ce que kon ñun li ñuy wax ne yonent bi mooy suñu référence est-ce que dëgg la ci ñun kenn ku nekk yaay tontul sa bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ñu war a roy ci moom mooy su jekki woon nit du ko jekkili da koy jéggal ñaata yoon wax naa leen ko fii keroog waajtaay ak bañ ko defalee embuscade gas pax ba mu xóot ne pour bu fa jaaree ñu suur ko ci biir pax mi ka ko defaloon yàlla xam la yonent bi ne bul dem ka ko defaloon fàtte pax ma jaar ci pax mi dugg ci pax mi mënatu a génn te moom moo ne ci biir pax mi moom Abu Jahal ñu bëgg ko génne mu të mu jaaxle ne Muhammad kese moom a génne mën a génne ci pax mi loolu
sama classe gi ku la bu ñu la waxoon sa noon a ngi ci biir pax mi damay wone gannaaw rek ne maasale leen pax mi waaye moom waxul ne nañ ko maasale dafa ñëw génne say Abu Jahlin ci biir pax mi waaye li ci gën a am solo njàngat bi mooy moom bi mu ko sauvé ci biir pax mi lan la wax biñ ko génnee lim njëkk a wax mooy tey lay gëm ne nag njabarkat piir nga sallallahu alayhi wa sallam loolu benn la ñu war ko roy ci moom yonent bi ab nit fekk na ko mu tëdd muy profité ne naa ko rey xàcc jaasi ji bugg a dóor fi waa ji xàcc di dóor dafa lox ba jaasi ji daanu te bi yonent bi yeewoon ne ko kan moo dox sama diggante ak yow tey xam nga lu mu ko wax bi jaasi ji waddee ba mu for ko jàkkaarloo waa ji ne ko lan moo dox sama diggante yow ci woon a rey xam nga lu mu ko wax ci bu doon ci jamono yow nit ku baax nga yow gaayin nga anta aqun karim maanaam yow mbokk bu baax nga ku baax nga mbokk ku baax nga mu ne baal naa la demal loolu jullit bi war na roy ci moom jikko yu mel noonu war nañ roy ci moom li ñuy tuddee maanaam nga am benn attan koo jox nit dese yàlla loolu nag mag ñi fii dañ ko roy ci loolu mooy koo xam ne du denc ba dépense suba waaye ñun waxuma dépense suba waaye da ngay am sa compte bancaire ay milliards nekk ci naka ngay amee ay milliards te yow mi am milliard gox ba nga dëkk am na koo xam ne bu añee du reer yow bi am milliard am na koo xam ne am na problème mu luwaayam yow mi am ay milliards am na koo xam ne problème mu ordonnance moo ko të waaye milliards yooyu boo ko séddoo woon dimbale ci ay nit li nga am ci tiyaabo moo ëpp téeméer yoon la nga ciy lekk la nga ciy naan est-ce que ñun noonu lañ koy def ñaata milliardaires ñoo nekk Sénégal est-ce que dañuy génne azaka waxuma duñ ko génnee nag waaye sëñ bi waxoon na fi ne lakk-lakk yi am ci marché bi nañ ko seetaat est-ce que ñii nekk ci marché bi est-ce que réellement dañuy génne azaka yàlla nag buur bu maandu la su la waxee ne génneel azaka jox ko fuqaraaw yi ak masaakin yi boo bañee ne doo ko génnee xam nga nu muy def dana am fu mu jaar ba rocc ko mooy xëyee rek taal nu mu tuddi entreprise bi wala mu taal cantine bi mu tàkk lu tax parce que li nga waroon na loolu moomuloo ko xus min amwaalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha jëlal ci seen alal yi ñoom loo xam ne non seulement moo leen di setal waaye moo leen di laabal nga jël loolu jox ko fuqaraaw yi ak masakin te yàlla ci boppam bañ na ko moo wax ne asaka diw ak diw lañ koy jox inama sadaqatu lil fuqara wal masakin ba aaya ba jeex est-ce que ñun noonu lañ koy defee mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko roy su fekkee ne mooy sa royukaay da nga koy roy ci jikko yu rafet yonent bi dem na ba wax ne maanaam dafa am ku ñëw ci moom ne ko wax ma loo xam ne lu gàtt la rek lu ma mën a yóbbu aljanna lu gàtt maanaam bu doon kii dama régime ma benn baat loo xam ne mën naa ko def rek xam nga lu mu ko wax mu ne ko laa tax da bul mer mu waxaat ko mu ne ko bul mer waaye ñun nag waxuma sax mer waaye ci biir jàkka yi rek laa wax de biir jàkka yi taxawal julli rek yow mer nga d'abord avant ñuy li xam mer nga xam nga mer mi lan la mooy defar leen sàppe yi puusal xoolal ligne bi nga xam ne ci nga war a taxaw am na ñoo xam ne dañ koy def ci biir jàkka ji boo ko ne puusal ci ligne bi rek mu mer te dañuy wax ne julli li mu war a def ci yow mooy bu fekkoon nga am maanaam nga am stress wala nga jaaxle boo demee jàpp mer mi boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni su fekkee ne da nga mer fekkoon nga taxaw na nga toog su fekkee nga toog na nga tëdd su fekkoon nga tëdd na nga jóg c'est-à-dire loolu psychologiquement dafa joué ci nit ki
maanaam nit bu deretam tàngee lool bu déplacé wu tuuti rek mu am lu ci wàññeeku mu ne nag boo mu defee yooyu yëpp sottul nga dem jàpp boo jàppee njàpp moomu moo koy wàcc boo demee nag boo jàppee ba noppi def ñaari rakka nag loolu war na jeex ci yow waaye yow nga mën a dem jàpp ba set bi nga jàppee ba set nga ñëw bi nga ñëwee bi nga jàppee ba sell bi nga ñëwee kabbar julli nga ba pare ne assalaamu aleykum waaye julli bi nga ne assalaamu aleykum est-ce que assalaamu aleykum boobu est-ce que dëgg la ci yow mbokk yi bu ñu naxante bu yàlla waxee inna salaata tanha ani fahshaai wal munkar julli dafay fekk nit ay jikko yu doy waar mu dind ko ci moom li nga war a bàyyi xel mooy kon yow bu fekkee ne yaa ngi julli te amul lu sensé ci yow say comportement kon war nga seetal sa bopp nan ngay jàngee fatiha li ci yàlla wax sañuloo wax ne ihdina ngay wax sañu wax ne iyaaya sañoo ko wax iyaaka naabudu ngay wax sañoo wax ne iyaaka aabudu yow kese da ngay wax iyaaka naabudu moom ngay wax booy jàng fatiha boo toogee di taaya ci biir taaya bi lan ngay wax attahiyaatu boo yegg ci assalaamu alayka loo ci teg assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin waaye yal nañu am jàmm ñun ñi gëm yàlla gëm sayduna muhammad xoolal ñaanal nga ko njub ci biir fatiha gi taaya gi ñaanal nga ko jàmm xoolal li gën a yéeme encore bala ngay génn ci julli gi nga ne assalaamu aleykum nga tourné kii ne ko assalaamu aleykum tourné fii ne assalaamu aleykum boo génnee porte ko plainte yóbbu ko tribunal wala police kon assalaamu aleykum bi nga doon wax ci biir jàkka ji kon du dëgg ci yow nan ngay waxe nit yal na nga am jàmm fexeel ko pour faagaagal ko nan ngay wax assalaamu aleykum mën a yore lu la doy dépense ren ba déwén koo xam ne yaa dëkk ak moom mu am problème mu dépense assalaamu aleykum bi foo koy teg dañu seetaat suñu bopp roy yonent bi du ci ay slogan bu ñu ne soppe Seydina Muhammad nga fott te li muy tere yaa ngi koy def li mu digle defoo ci dara jaaxaan rek ne Seyda Hadji Malick laa yaakaar wala maam borom Touba nga laa yaakaar bu ma dee dem aljanna yaa neex walaysa nafun sëñ bi wax na ko big walaysa nafun ala xubbin bila amalin fa taabia sunnata almuxtaari taxtanimi waaye rek waay da nga bëgg a dem aljanna bul tëdd di nelaw nag liggéeyal i'malu xool nga Seydina Muhammad moomu mooy war a nekk royukaayu jullit Cheikh Ahmed Tidiane Sy sama sëriñ moo waxoon ni roy nit bu ko def ca col ga ñun nag da ngay faan nit rek ne mooy bu ko di ko roy ci ni muy solo mu ne koo xam ne da nga ne Seydi Hadji Malick nga doon wala sëñ Babacar tax nga dem ut benn jàllabe teg ci benn manto roy boobu ku nekk war nga mën a am sa usine dem ut parapluie nag ut benn kurus bu doy waar ut double talon sol ko bu ko defee nag parapluie boobu Serigne Cheikh ne nag comédie ngay def moo tax sunu Serigne si ñu am Cheikh Ahmed Tidiane Kabir ak Serigne Babacar seen style bopp lañ yor yal na yàlla sàmm leen te yàggal leen sunu kanam bu ko defee mbokk yi mawlidul Moustapha du lenn lu dul lii ñu doon def bii mooy wax ay jikkoom yu rafet pour ñu roy ko xool nga as-sufiya du lenn lu dul nga jéem a def ay ndigalu yàlla bàyyi ay tereem ci ni mu ko bëggee ndax Cheikhna Tidiane Chérif biñ ko laajee lan mooy tasawuf dafa bi at tasawuf mooy imtisaalul awamir wajtinaabi nawahi min haysu yarda la min haysu tarda te mooy def li yàlla santaane bàyyi ay tereem ci ni yàlla bëggee ñu defee ay tereem ñu bàyyi ay tereem ak ni mu bëggee ñu bàyyi ay tereem li muy digle ni mu ko bëggee ñu defee ko noonu
waaye li muy tere ni mu ko tere ñu bàyyee ko noonu ci ni ko yàlla bëggee waaye bu ko defee new yow ni nga ko bëggee ñun nag yàlla nee na mais rek laa wax mais hadis la nga ne awaa mais xool nga yàlla bu waxee samaan wa taatan bu yonent bi waxee samaan wa taatan bu yonent bi waxee yàlla wax nga naan mais rek am na looy contesté ci texte yonent bi wala am na looy contesté ci texte alquran kon nag yàlla ñu yàlla defal sutura yàlla defal leen jàmm réew mi yàlla def fi jàmm ñi ko jiite yàlla sàmm leen muy njiitu réew mi yàlla na ko yàlla def wa ma dalika ala llahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullah الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
الحمد لله والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين أما بعد إننا بحاجة إلى تجديد السلوك على ضوء السنة النبوية وتصحيح المواقف على ضوء السيرة المطهرة والوقوف طويلا للمحاسبة والمراجعة وهذا أثمن شيء لازدياد الإيمان وتزكية النفس. يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم إن نبينا يتصف بسمو الخصال وعذيب الفضائل، فالله سبحانه وتعالى رفع قدره وشرح صدره وأعلى ذكره في العالمين وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد، وأبلغ ثناء ربه عليه حيث قال وإنك لعلى خلق عظيم. وقال أيضا فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم. الحمد لله
والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين. إخوة العقيدة، إن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم يعيش معنا دائما وأبدا، يعيش معنا في ضمائرنا عظيما، يعيش معنا في قلوبنا رحيما، يعيش معنا في أبصارنا إماما، يعيش معنا في آذاننا مبشرا ونذيرا، وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. بسم الله. الله أكبر الله أكبر وأشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله bu ñu àggalee baqiyatu saalihaat kenn ku ci nekk na na jàng fatiha salaatul fatihi ñetti ida jaa nasrullah ñu tëjee ko salaatul fatihi def ko hadiya ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla mu defal ñu wér ak wérle mucc ak muccale dund ak dundule gudd fan gu ànd ak wéru gu yaram sutura ak teraanga àdduna ak àllaaxira te yàlla sàmm nu suñu njaboot aar ñu suñu njaboot nawet bii yàlla baaxal ko te barkeel ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد
subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. waaw ñu ngi dem fii ci esplanade bi pour def benn exposition ci lu concerne dundu Alxaaji Abdul Hamid Kane. ñu ngi ñaan mbooloom yëpp ñu àgg fa jublu ci mbir mi njëriñu kese la waaw lu nit yàkkamti rek na fa teew rek du yàgg incha allahu taala. doy nga wéeraay ma ne fula ñaawal kenn du yow anta maamun wa matmuun doy nga nu sariñoo doy nga nu leeraay ma ne fula ñaawal kenn du yow anta mahmuun wa matmuun yow doy nga nu sariñoo doy nga nu leeraay ma ne fula ñaawal kenn du yow anta maamun wa matmuun doy nga nu sariñoo doy nga nu leeraay ma ne fula ñaawal kenn du yow anta mahmuun wa matmuun moo tax ndeysaan Sëriñ Babacar ni doom bu ma am samay rakk ko maye te Alaaji Abdou Kane xoolal moo demal Makka Maodo guerre 14 ba mu ñëwee guerre ba deñ kon nag gannaaw nag ndeysaan tànk bu mu si jéggi Seydi Hadji Malick a tax kon naa jël doom bii ma tudde soxna Safiyatu Ñaŋ mu bokk ak sëñ Moustapha Ndey ma jox ko Alaaji Usmaan Kan mu mayel ma ko ndax la woon fa woon ñëwoon ca la taalifoo la fol bi Alaaji Usmaan Kan jërëjëf Kan fakkuloo Seydi Mbay Si mala maam Abdou Kane dénkul fal aadu mas'uul yow Alaaji Usmaan Kan jërëjëf Kan fakkuloo Seydi Mbay Si mala maam Abdou Kane dénkul fal aadu mas'uul yow kan am nga kóllëre toppaloo yow ak naa jëngoom ba fàtte mbay xam nga ne fal aadu mas'uulu Alaaji Usmaan Kan jërëjëf yow toppaloo Seydi Mbay Si di la maam Abdou Kane dénkoon fal aadu mas'uulu ma ne Alaaji luy mbiram day jàkkaar jàng alxuraan ak jàngale Siin Saalum ñépp a wax lool